ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk lépp daal di yomb. a'udhu billahi bismillah ku ñu ci xatu juróom-ñeent fukk ak juróom benn kuy bëri na sotti ndox mu sedd ca doq ga te jaaxaan te ñu bind la ko laaya ji ci jëba mi ngi nii li kulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun ku sotti na suuroo saxar laaj te di ko sarax ndi ko bu baax ku bañ a li metti nay suuroo yokkuraay wala mu dëbb fuddan jaxase kook lem tey ko ca wala mu bind lii ci mburu sàqami ko te bañ bay metti ba mu mokk mu yàbbi ko sànni ko ab dawkat maanaam ab xaj mi ngi nii alam tara ila alladina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun xadara mawti fa qaala lahum allah muutu fa qaala lahum allah muutu maanaam muutu bi ñetti yoon la wala mu nooyal bineegar def ca xorom galaxndikoo ko ku amee borom bopp nañu ko bindal lii saafara mu di ko naan saafara fatiha ak allahu nuuru samawati wal ardi ba ca an turfaa mi ngi nii an turfaa ba ca an turfaa teg ca lii irtafi ayuhal waja'u bi idnillahi ajilan azamtu alayka bi alfi la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim wa bi tawrati Musa wa injili Isa wa zaburi Dawuda wa furqani sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa alayhim wa sallama bismillahir rahmanir rahim rabbil ardi was samai bismillahi barakati wa shifaa benn yoon bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi al-ardi wala fis samaa'i wa huwa samii'un aliim ñetti yoon salaamun qawlan min rabbir rahiim ñetti yoon salaamun ala Muusaa wa Haaruun ñetti yoon salaamun ala Nuuhin fil aalamiin ñetti yoon salaamun ala Ibrahim ñetti yoon salaamun ala aali Yaasiin ñetti yoon salaamun hiya hattaa matla'il fajri ñetti yoon salaamun alaykum tibtum fadxuluhaa xaalidiin ñetti yoon salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin ñetti yoon wallaahu ya'simuka mina naas ñetti yoon fa manna allahu alaynaa wa waqaanaa adaaba samuum ñetti yoon wa in yakaadu alladiina kafaruu la yazliquunaka bi absaarihim lammaa sami'uu dikra wa yaquuluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa dikrun lil aalamiin ñetti yoon ak falaxi ak naasi lu ci ne benn yoon ak laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin annabi lummi wa alhabibil mahbubi shafi al-ilal wa mufarrij al-kurub wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi wa sallama taslima ku amee gàddaam nañu ko bindal lii takkal ko wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfa comme biir buy daw nabaxal am nen ci bineegar mu lekk nabba bu dee biirub taññ mu wut meewam nag tàngal ko naan sànni ko ab diir ku seere na wut meewam xar def ca xorom naan ko ku wopp bu jàppee ba set dem ci barab bu wéet julli fa ñaari rakka bu sëlmale mu wax yaa maañoo téeméer yoon ak juróom-benn fukk ak benn bu noppee téeméer yoon ak juróom-benn fukk ak benn mooy 161 bu noppee mu teg ca lii imna minni hadha al marada wamna'ni minhu bi fadlika wa juudika wa karamika tawat ju mën a doon yàlla dana ko saafara fer nag bu fekkee gone ga ndeyam ëmb na ko juróom-ñaari weer kon mën na koo nampal ñaar fukki weer ak ñett bu dee juróom-ñeenti weer nag kon mën na koo nampal ñaar fukki weer ak benn waaye saa su ndeyam ëmbee nag war nañu koo dal di feral gone ga itam bu amee lu mën a du dunde lu ko mën a dër kon lu ñu ko gën a gaaw a feral moo ca gën bu ñu koy feral nag
sopp nañu ñu bindal ko lii ci mburu mu lekk ko. bismillahi rahmaani rahim wa xaramna alayhi almaradia min qablu fa innaha muharramatun alayhim 40 sana xurrimat alaykum ummahatukum qul man xarama zinata allahi allati axraja li ibadihi ya ayuha nabiyu lima tuxarrimu ma axallahu lak ma xaraamun lak kam taraku min jannatin wa uyun wa zuruu'in wa maqaamin karim wa nacmatin kaanu fiha faakihin kadalika wa awrasnaha qawman aaxarin. qul taala atlu ma xarama rabbukum alaykum qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxarraman ala taacimin yatcamuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma xinziir fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li gayri llaahi bihi xaramna alayhim tayyibatin uxillat lahum asawta saata xaramtu alayka thadyay ummika ya hada ka laxmi alxinziiri bi xaqi bismillahi taala alazim al acdam wa nafs ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaaci wa in taftimhu yanfatimi allahuma salli ala sayidina mawlana muhammadin annabi lumi alxabibi almahbub shafi alali wa mufarij alkurub wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim tasliman. te ñu bind suratul buruji takkal ko gone nag bu amee juróomi at warees na koo tàmbalee tàggat ci jikko yu rafet di ko wax muy lekk ci ndeyjooram di laabe ci càmmooñam te balaa def dara wax bismillah te mu bàyyi saaga ak ñàkki teggin di ñendoo ci càmmooñam su belbelee ub gémmañam bu tislee wax alhamdulillahi rabbil alamin bu amee juróom benn at wares na koo xarafal te dal la ko jàng boo amee juróom ñeenti at ñu beral ko lalu boppam bu jotee tëdd mu bañ a tëdditee ak ndeyam wala gone yu jigéen bu dee tëdd ak gone yu góor itam na dara dox seen diggante yaram waaye bu ñu jonjoo boo amee fukki at ak ñaar ñu xamal ko faratay diineem ak maslaay àddunaam boo amee fukki at ak ñett ñu di ko digal julli ak koor te di ko ca gax bu baax bu bañee ñu dóor ko bu amee fukki at ak juróom benn bu ko baayam manee dencal mu dencal ko bu amee fukki at ak juróom ñett bu nanguwul a julli nanguwul a woor nañu ko yóbbu ca ka amee baatu kilifa ga mu rey ko reyu géttan fase nag moo di bàyyi jigéen waaye nag la ca gën moo di moo xam ne mi ngi ci laab goo xam ne jaxasuwu ca ak moom mu bàyyi ko benn yoon rek te bañ koo def ñetti yoon te bañ ko caa jublu loolu moo di paseb sunna bu ko defee noonu bu ko bëggee jëlaat dana ko mën li fekk idda ja jeexul te du aajo mu di ko fasaat bu idda ja jeexee nag te mu bëgg koo jëlaat kon it dana ko man waaye kon dana ko fasaat te dana ko sanaat bu ko fasee ñetti yoon nag wala mu jublu ko ca ci benn baat kon pase ma dog na su xiddaam matee du tax mën koo jëlaat ci lu dul mu am beneen borom kër ba ñu tàggoo ci lu benn sabab buy nuru ne dafa bëgg mu dellu ca ku njëkk ka xanaa ci xam ne ndogalub yàlla rek moo leen tàggale deesul fase jigéen ci biir mbërëg ku ko def yoon dana ko manante ci mu fayli ko te bala koo sañ a fasewaat day nekk ba mu laab ba mu jaxasoog moom ba mu banangaat ba laabaat mu door koo sañ a fase bu ko neexee itam mu bañ ko bàyyi te yoraat ko idda nag bu fekkee ku borom këram faatu la te mu di as gor kon dana jàpp 4 weer ak fukki fan bu dul as gor nag genn wàllug loolu lay jàpp bu dee ku ñu fase nag te mu di as gor kon laab dañu ko fasee
da koy lim ba mu mat ñetti laab ga ko ñetteel saa suñ gisee mbërëg iddaam jeex na. budul as gor nag ñaari laab lay def idda. ku dul gis mbërëg nag moo xam da caa àggagul wala da ko weesu kon iddaam ñetti weer lay doon. idda yi ku ëmb nag saa su wasinee iddaam jeex na. ku amee lu mat ñeenti soxna te fase ca kenn te du pase mu dog kon balaa sañ a takkaat keneen day nit ba ka mu fase woon iddaam jeex mu door a sañ a takk keneen. xeeti pase nag ñett la: pasem fayli ak pasem facc ak pasem mu dog. pasem fayli moo di pasem matul ñetti pase te du sumikoo kon borom këram mën na koo jëlaat ci lu dul fasaat li feek idda ja matul. bu idda ja matee nag facc na te pasem facc mënee su ko defa ci lu dul fasaat bu ak fasaat lu dul fasaat ak sanaat. pasem bu sumikoo nag moo di mi nga xam ne jigéen ja moo ko sàkku moo xam joxe na ci alal wala déet moom it facc na. parce que mu yoon def nag parce que mu yoon def moom it facc na ni ki jigéen joo xam ne góor ga da koo def lu jaaduwul ba yoon fase ko. lu dul nag nga xam ne giñoo moo ko waral wala ñàkkub dund kon ki giñoon bu nanguwaatee te xend ja matul sañ naa fayli. ki ñàkkub dund itam bu ko amee ci biir xend ja sañ naa fayli. pase mu dog nag moo di ñetti pase moo xam da ko wax ñetti yoon moo xam benn yoon la ko wax te jubli ca ñetti yoon. moomu pase mënee su koo defar ci lu dul idda ja jeex ba keneen takkaat ko ba ñu tàggoo ba jojo idda jeexaat kon mën na koo takkaat waaye nag ci kaw ki koy takk bañ caa jublu daganal ko ku jëkk ka. jigéen ji nag moom bugg ca jubloo dara newu ca. góor gu njëkk ga itam bugg ca jubloo dara new du wàññi dara. góor gu mujj gi daal lañuy bañ mu jublu ko ci. terees na nag kuy labat ci kaw labatub moroomam. terees na itam labat gu weex ci biir xidda waaye buñ ko ca fasee nag mu xaraam seen diggante ba faw. xidda yi ku ñu fase nag terees na ca génn fu sori rawatina nag fanaan fu mu dëkkul. xidda yi ku faatu itam terees na ca yooyu ba noppi dolli ca du takk dara ci xeeti takkaay, du sol sér yu rafet, du laal dara ci xeeti latkalañ, du diw gu neex xet. diw gu neexul xet nag sañ na ko ngir kawaram bañ a ruus. koo xam ne borom këram dafa dem bàyyi ko joxu ko dara te tëliwu ko, xanaa dafa bañ rek, kon sañ naa dem ci kilifaam wala ko amee baatub góor ga mu fase ko te mu dog. su góor ga dikkee te bëggaat ko sañ na koo jëlaat li fekk amaatul beneen borom kër. te it mu neex jigéen ja waaye deesu ko mënante, maanaam mu ne koy forcé. koo xam ne borom këram dafa sànku, xamatuñu ci moom dara wala sax xam nañu fi mu nekk waaye dikkul yónneewul, moo xam da koo amul wala dafa gàllankooru wala sax xamatuñu mi ngi dund wala déet. kon bu fa bàyyee ab dund wala loo xam ne mënees na koo jaay dundal ci jigéen ja, kon bu jigéen ja ragalul ci boppam njaaloo, kon war na koo muñal ñeenti at bu fekkee ci réewi jullit la nekk. bu dul réewi jullit nag mu muñal ko diir bu ko wóor ne mënatul dund, waaye lépp nag ci kaw mu bàyyi fi lu mu dunde ak fu mu dëkk te ragalu ci boppam njaaloo. bu ko ragalee nag wala woddu ko, dundalu ko, dëkkalu ko, kon fu ak muñam yem rek yoon fase na ko. koo xam ne borom këram dafa faatu te yëgu ko, war na fu mu ko yëgee mu jàppal ko idda. bu fekkee ba mu ko yëg lu bari ci idda ja wëy na, kon la ca des rek lay jàpp. bu fekkee ba mu ko yëg fekk na la mu waroon a jàpp idda jeex nag, kon du jàpp idda. fase nag araamul sax, waaye bala koo kenn def war na caa am yëlla ju wér te bañ koo def rek ci kaw mer wala ngir séeneen. loolu nag bokk na ci li ci dimbalee di lamsal. loolu moo war góor ak jigéen, ngir ku dul lamsal du tàggoog fitna. te it yàlla digle na lamsal ci alxuraan góor ñi ak jigéen ñi, te moo nu gën a xam suñu bopp, moo nu gën a yërëm itam
kon nag war na ñu koy jiim bu baax saa su ne tey ñaan yàlla mu defal ñu ci te may ñu mujj gu rafet amin. ay ñam nag sañee su koo leblente moo xam ñoo bokk wenn xeet wala déet. bu dee teew mu teew itam bu ñu bokkee wenn xeet mel ni suuna ak saaño wala mboq ak mboq moom it sañee su caa ëpp lente. bu ñu bokkul wenn xeet nag mel ni feela ak suuna wala ceeb ak dugub kon bu ñu bokkee teew sañes na caa ëpp lente. xëy da fay teef yi nag itam bu ñu bokkee teew sañes na caa ëpp lente moo xam ñoo bokk wenn xeet wala déet waaye leblente moom sañee su ko ci wenn ñam. kon digg na ci rendi nag ab julit moo koy def te doon ko am xel. melaw ci gën nag moo di mu tëral la muy rendi ci wetu càmmooyam te mu jublu xibla. bu dee am xar mu tëral noppam ndeyjoor ba fa mu yem ca baat ba mu teg ca paaka ba wala bu amee téere baat mu teg ca paaka ba ci diggante téere ya. bu ko defee bala caa teg paaka ba mu wax ca am xelam ne fas na maa yéenee daganal lekk yàpp nangam lii ci rendi gi ma koy rendi. bu dee teg paaka ba mu wax bismillaahi daal di koy dawal ba ñaari sidi yu mag ya ak boliga lépp dagg. bu ko bombee ba dërëj ja génn mu wax allahu akbar. bu tegee loxoom mu wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiun alim. bu dawalee paaka ba sidi ya tàmbaleen dog mu teg ko kon su ko ci gaawee delloo des na ko lekk. bu ko ca yéexee delloo nag te lor waralu ko kon deesu ko lekk te it mu bañ a tàggale baat ba. bu ko defee itam du ko tee dagan waaye bañ koo defa gën. bu dee ganaar nag war naa warale paaka ba ca gannaaw ak ca kanam ba si yu sew ya yépp dog te mu bañ a tàggale baat ba. lu wopp ba ñu ragal ne dana dee bu ñu ko gaawee rendi dana baax. loolu nag ni ñu koy xamee moo di carruk deret ja wala mu yëngu bu dër bu ci lenn amul ci yooyu ñaar nag deesu ko lekk. lépp lu gaañu ak lu ko mën a gaañ bu pàddoom yi wéyee rendi du ca jariñ. wéyu pàddu nag moo di dogug kenn ci ñaari sidit yu mag yi siq baat bi ak dogug rat ak tasaarog yuur wala yére biir ak bëndug butit. lu mel ni nag wu rëcc ba mënee su koo jàpp kon mënees naa damm tànk ba te bañ koo jam ci pàddu. sib nañu nag lu ñu reyagul di gis moroomam mu ñu rey. loj nag ku koy def day taxawal la muy loj jubale ko xibla lem baat ba tëral ko ci wetu càmmooyam. bu ragalee barek doole ja mën naa yeew tànkub càmmooyub kanam ba te bala moo tàmbali mu wax bismillaahi te bu tàmbalee mu bañ a dindi loxoom li fekk noppiwul. lañu war a loj nag bu ñu amul lojukaay sañes na koo rendi. lu ñu war a rendi itam bu ñu amul lu ñu ko rendee te am lojukaay sañes na koo loj. kuy rëbb sopp nañu buy sox fital ga mu wax bismillaahi. bu diiree bay bëgg a téq itam mu waxaat ko te bu ko jamee mu daanu mu bañ a kañu te bu ko jotee te déewagul mu rendi ko. xeeti njanaaw yi ak ndundat yi nag yépp dagan nañu donte dana lekk sobe. xeeti njanaaw yi ak ndundat yi nag yépp dagan nañu donte dana lekk sobe sax. lu dul ndeg ment yi fàdd mel ni bukki ak till ak gaynde ñoom des leen sib. waaye mbaam àll nag ak baxla ak fas ak mbaam dañoo araam. tabaski nag sunna su far la ci ab jullit bu di as gor te man ko te bañ koo sonal. mag ak gone nag ñoo ci yam. di su ko rendi njëkk rendi yilimaan balaa rendi day nekk ba julli. ku rendi ko jiitu nag doonatul tabaski ak ndawal rek lay doon. waxtu rendi nag
mi ngi dale ci gannaaw rend ki limaan ba jant di so ci bisub ñetteel ba fu ñu ko fi rendee mu baax bu dul guddi la ca gën nag moo di boroom rendil ko boppam bu amee ngànt muutal ko moroomam julitam ku rendi tabaski jàmbur te dëggalee si ko kon du ko doyum tabaski te war naa fay boroom sopp nañu itam mu doon gàtt bu mucc ayib bu mel ni ba ñu waxoon ci am tabaski nag bëgguñu ku ca jaay dara ba ca dara ba sax bëgguñu itam ku koy fees ñu di ko fay ca yàpp wa bu ñu dee saraxe daal mën nañ ko caa sarax te bu ñu koy fay ñu fay ko ab xaalis xaraf itam sunna su far la fa ñu ko gën a soppee ci nit nag moo di bu amee juróom-ñaari at ba muy am fukki at waaye sib nañu ku koy def ci bis ba mu juddoo wala bisub ngénteem koo xam ne ragal na ne bu ko defee mën caa loru ngir tabat ju nekk ci moom kon jéggalees na ko ku judduwaale ab xarafal nag sopp nañu ñu jaarale ca saato bu ci dara desee lu ñu war a dog ñu dog ko bu ci dara desul it nag ñu bàyyi ko lañu cay daggee itam sobe la dees ko war a suul yi fu sori waaye deesu ko suul ci jàkka deesu ko wocc ci biti itam. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk lépp daal di yomb.